abonné leen chaîne Mef7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement. jërëjëf kon ñu ngi leen di dellu ziar di leen nuyaat fii Pathé Diop la ci Big Deal waaw ñu leen di nuyu nag di def émission bu bees tax émission bu tàng jër mi ngi tudd miin nga Argentine xam nga Argentine kenn du ko xam da nga koy miin waaw miin nga Argentine maanaam ñoo am yoo xam ne dañ koy toj ci dëkk bi lii nga xam ne moom la ñuy dundee ngeen koy partagé diviser ko kii émission bu bees la maanaam temps bu heure bu ñu ko mayee ñu ñëw jël li ñu am ci dëkk bi li ñu miin wan leen ko wan leen ni dëkk bi doxee ak avancement ak développement di leen nuyu nag di leen bége bëgg bii yéen ñëpp partagé leen ko kon nag ñu ngi daal di dugg ci biir wan leen bagage yu sew yi. waaw ñu dellu si waat di leen wan nag ndeysaan dëkk bi ni ñu fiy dundee ñu ngi ci digg dëkk bi xolu dëkk bi soo déggee 9 de julio mooy fii ñu taxaw tey fii maanaam jéego def na fi defin goo xam ne la mu am al contre Allemagne ci coupe du monde bu ñu xamee Argentine ba ñemee Argentine yàlla ak fii la parce que fii mooy xolu dëkk bi monument bi ci kaw photo kii moo fi nekkoon statue moom la ñuy wax 9 de julio maanaam mi ngi ci diggante Corrientes nu ma leen ko mën a joxee neel ko rek digg xolu dëkk bi rek boo ne Corrientes ne 9 de julio fii 9 de julio fële ba pare développement bi dëkk bi am suñ la filmé lee wan la dëkk bi nga xam ne ñii dañuy liggéey at bu ma ko bàyyi su ma ñëwee fekk naa ci lu bees même ci corona bi fii bagage yu bari newuñ ci woon léegi nag fii moom loo ci dolli def jëm côté bi ay fukki ñi am angle ak ñaar yaa nga ci kër président bi ba daal tuwaat ka la daal dëkk bi daal wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañ te taxaw nañ ñoom pour liggéey suñu Afrique gee nag ñun suñu erreur la parce que ñun ñoo yor or ba yor jamaa ja yor lépp ñàkk nag bon président bu baax wala ñàkk ñu jàppale président moo fa ne mais Afrique war naa romb fii 48 millions habitants la xool leen dëkk bi mu mel ni New York mais majji dara manqué wu fi ñun ñu yor petit dëkk boo xam ne ñuy wax tuddi milliards te mënuñoo defar benn tali bu baax tali bu ñetti oto yi bokk di dem mënuñu koo def tali boo fa gis jàkkaarloo la nañ tase fii de boo mbëkkee da ngaa dugg àll bi mi ngi nii ku ne sa daw ngay daw sa voie kële daw voie am biis daw voie am waaw ñun nag Sénégal war nañoo mën a góorgóorlu mën naa ne mënuñoo mel ni réewu tubaab yi waaye nag comme que ci ñun la tubaab yi jëlee ñu développé daal di xaw a tane tuuti as tuut suñ jeunesse bii di judd war nañoo xam ay tunnel war a xam ay pont war a xam lii mais lu judd rek fekk fa la fa ñoom maam bàyyi woon ba kañ dëkk bi nag moom ku yaru mën fee ne waaw Argentine gi soxoruñu réewuñu iñaanuñu fii ma taxaw di wax ak yéen nooy wa di xulyoo la te bon maye nañ fi loo xam ne bu doon Sénégal la tey nga taxaw ci boori palais ba ñoo ne lan la loo fiy wax ak looy filmer fii nag moom dañ ne la xoolal loi appliquée pour ñëpp boo tooñee ñu àtt li ñuy àtt doomu dëkk bi boo maandoo ñu bala nga def la neex démocratie lañ wax ah wëlbatiku nag leen wax ne émission bi di leen ko suivre dañu wër Argentine nag du fii rek des na ay yeneen burux jarul ñu leen koy tuddal parce que nit ki kat dañ ne boo koy wan doo ko wax ne ko fii laa jëm li nga xam ne ñooy balee mbalit mi cër bi ñu am mooy ñi ndeysaan sol yu vert yi ñu def ci BA ñoom la ñuy wax BAP ci dëkk bi xool leen kaar yi xaaral ma yóbbu leen wan leen kaar yi seen yoonu bopp sëñ bi da ngay jege si suma caméraman yi ndeysaan la gentleman ñoom sumay caméraman lañ te il faut mu mën a xool caméra bi bu ko defee ñoom ñu gis gis nga kaar bi gis nga bis bi fi muy jaar ak fi particulier yi jaar gis nga bis bi bii ñëw mi ngi nii bii dem da nga naan sens interdit lay dem te kenn du laal sa morom gis nga ko nii lañ ko toppee jëm ba fi autoroute ba commencé waaw mu wala ne ñii liggéey nañ seen réew ñii liggéey nañ seen town bële voie bële mi ngi jël ñeenti oto particulier 2 day génn ci kaw ba 3 ba 4 fii ci suuf 4 oto dina fi génn muy 8 oto ñu bokk benn tali bi kenn du dérange sa morom ñun nag Afrique dañoo war a bàyyi naxante bi laa war a sóoli yërëm suñu réew mi dañ yërëm suñu bopp yërëm suñu réew mi parce que suñu jeunesse bi day màgg lii buñ ko xoolee rek war nañoo mën a def ñaari tali yu baax mais jël xaalis bi toog ci yow benn doomu aadama ñu naan ay milliards nga toog ceeg sa njaboot est-ce que yow doo fàttaliku ne nag benn bés day ñëw nga daal di nelaw nga faatu pour ñu rafetal kàddu yi parce que boo xoolee réew tubaab bi sax dootoo bëgg a dem toog sa réew amalu la benn njëriñ sa réew amalu la benn importance nga ñëw ci extérieur ñëw ci réewu blanc yi ñi nga xam ne gëmuñu liggéey gëmuñu yàlla gëmuñu yan gën laa avancé président ministre ngeen dimbale ñun laa war a sóoli kenn ñaanu leen dërëm defar leen réew ma def hôpital yi def bërëb yoo xam ne bu fa xool demee xool sedd fi mu toll tey xool lekk yi ni ñu koy publicité tey télé daal ni ñu koy publicité xool ko mi ngi nii ay publicité boo bëggutoon jënd daal sax
liñ ko publicité rek a rafet lekk gi McDonald ngi nii niñ koy génnee ci télé bi dafa rafet da nga dugg lekk fa mu leeral na lii ngay lekk neexut sax mais développement la comme que développement la ñun ñu jéem a continuer jël milliards yi ngay jël di ko denc di benn doomu aadama te boo dee fi nga koy bàyyi nga jël milliards yooyu am loo ci defar bokk bàyyi sa peuple gis nga bis bi xoolal fi mu taxaw feu rouge baa ngi nii tàkk na ñun ñi ñoo am priorité Sénégal nag amut feu bu tàkk tëbal ma sët tëbal ma jaar nii Ndakaaru la fooyee ne sax faale wuñu ko ngir yàlla nag yéen gouvernement bi jàpp leen ci nag ñoom avancement. émission bi nag liñ ci bëgg a boole dafa bari danañ leen yóbbu endroit ba ci palais bi nga xool fii démocratie bi ni mu fi mel waaw bu doon Sénégal nag palais ba man moom mën naa ne ma fa gëjee bi ma gëjee station la daanaa fa dugg ci souterrain bi laa doon jaar ñu may fay samay bor waaye nag ba ma fa jógee moom ba léegi moom xam naa jege ko du yomb te sama grand yi fa nekkoon ni mayoon ma otage bi xaw ma naa ñu ngi fa ba léegi wala. xoolal fii ñaata voix fi ne su ma ko wàññee mën na 12 voix ci ab aller rek fukki voix ak ñaar fukki oto ak ñaar dinañ jaar nii di dem seen yoon kaar yi taxaw moom mooy yu tourisme yi boo bëggee xam ci dëkk bi dara wala miin ci dëkk bi dara yii ngay dagg côté bële fukki oto ak ñaar ba fukki oto ak ñett bu yu bokkut ak kaar yi ba tey de kon xam nga benn voie boo xam ne ñaar fukki oto wala fanweeri oto dinañ fi jaarandoo te kenn du indi sa morom problème mais kon développement bi ci ñun kan la ñun Dakar dama bëgg nga ne ma bii tali la ñu mën a def ñeenti oto di fi jaar wala ñett centenaire boo fa jaaree 2 oto la ak ban tali laa fa xamatuma fa benn centenaire laa fa xam autoroute bi mi ngi noonu benn yoon laa ci yëg te dama ciy yëg dem aéroport ñibbisiwaat te bi ñu ko boo ciy yëg parewut dañoo daw ba dugg Thiès ñu ne booy bi ne ma lii la ñu war a def ma ne fa corox léegi am na nag yu ma romb woon yoo xam ne bon dagg yi jeexagutoon parewutoon normal ñu wëlbati ko nag nañu noon kon gouvernement bi vraiment war nañu mën a jàpp ñu defar suñu réew mais ba pare boole ci démocratie gis nga fii ñu taxaw di filmer ci suuf sécurité police la kenn newula bul yéeg wala bul lii ngay seet nii ma ciy teg sama baaraam mi ngi nii seen signe ngi nii police fédérale su fekkoon ne mën nañoo wàcc na le danañ leen ko wan moo tax nag enfin ma ne ñun nañ góorgóorlu yéen gouvernement bi yéen yi ne ci kaw Macky Sall xam nga ki fa yàlla teg moom da nga koy nangul doo ko mën a bañal Macky Sall góorgóorlul jàmbaar nga mais ñii la wër bëgg leneen bëgg laa dugal ci kax ngir yàlla nga xalaat leen daal leen a teg nee jéem a defar dëkk ba yow defaral rek mais lii kat ñu ne Macky Sall ko fi defar bàyyi mais Macky Sall fi jóge man politique gu ma Macky Sall fi jóge def fi dara du lu ma gënal quoi ci jeune président jeune teg ci xam nga paa bi ñoddi na fa lu bari bàyyil la fa am nga ñëw yeggali mais yow amal loo fa def ñu ne lii ci xalaatu Macky lay jóge yàlla nañu yàlla dolli sutura dolli ñu xéewal soo gisee ku dem Afrique doo fa ñemee toog parce que li ne fii jàmm la da nga dund da nga kii même boo amul dara yaa ngi sa jàmm da nga jot sa bakkan Sénégal da nga fay ne am naqar di la rey am mer di la rey pënd maa nga fa saa yoo xëyee ñu ne oto diw yéeg na ko camion bee rëcc yéeg ko parce que ñàkk organisation la fii de boo déggee choc doomu aadama c'est rare moto daw ba dal ci wala lu mënta ñàkk mais seen choc bu yombut moo tax fu ñu sogee rek nga yërëm leen waaw léegi nag kaw gaa ngi nii xaaral ma bàyyi caméraman bi ñu filmer leen lépp li wër Noël de Julio lii mooy Noël de Julio fee lañ defoon affaire yi jéego Maradona caméra yu ndaw yee ngeen di seet ñoo tiim dëkk bi tey loo def ci diggante bi ñu ne la ciix ma nga nale ca kaw yàlla ga jéego nag bi mu dof loo ba ñàkk ko ci lañ ci yokku affaire u xabru bale liñ leen indiloon tey pour wax leen miin nga Argentine lii lañ leen ci indilagum bëgg ngeen koy partagé yéen sponsors yi yokku leen seen fit ngeen ñëw Big Deal bu soobee yàlla yóbbu na ko sax ci àdduna fépp fu ñu ko doon wër day gën a yokku rek ku ci soxla sa publicité wala dara nga ñëw ñun mën nañ la fekk ba sa place wala bu dee yaa nga ba beneen réew mën nga ko yónni ñun ñu jël monté ko te xam ne nag dinañ ko partagé di dóor view mi yi te xam ne lii ñoo ko bokk kon sama gars yi ñoo ngi def noonu ba prochainement ñu wan leen leneen lu des li nag nuyoo bi la woon rek fay gi ñëwagut bu fay gi ñëwee yéen ñëppay kontaan waaw Pathé Diop avec Big in the house waaw saa su ne nag yéen la bu baaxee yéen la bu bonee man la